ñi ëpp ci doomu aadama yi nañu mel rekk lañu lay xoole kon bul xaar mukk ci ku bon kii mu jàppee la ku baax bul xaar mukk ci ku nay kii mu jàppee la ku tabe waaye bul xaar mukk ci naafeq bii mu jàppee la ku dëggu waaye nag saa boo déggee ci ku baax lool mu di la xas taxawal xool sa bopp. ñi ëpp ci ñun doomu aadama yi ñu ngeek ay ayib yoo xam ni bu dul woon suturas yàlla dootuñ siggi mukk xool nit ndax gàcc kon yow mi toog di wuññi ayib bi jàmbur ci mbooloo mi ndax bëggoon nga ko toog di wuññi say ayib moo ne day am nga ko comme ni moom te nga ragal yàlla ci sa mbokk mi tatal sa bopp. yenn saay nag jafe-jafe yi lay dal yow mii yaa koy teg sa bopp ndax danga tàmmal doomu aadama yi yépp ni ñoom lu ñu bëgg rekk war naa mën a nekk te boo leen ko tàmmalee bañ tàmm ko ku ci bëggati dara te yombut ci jamono ba mu ko bëggee jafe-jafe tàmbali na. bu ñu tegoon sukkar fii ak xorom su mokk ni la kay ràññet la leen doo ko mën a xàmmee mukk ndax ñoo bokk benn melokaan bi waaye boo ci mos ci ñoom ñaar rekk mën a def ràññee bi léegi noonu nag la doomu aadama yépp mel koo ci jëflanteel rekk xam mooy kan. say secret nag loo mën ci nëbb ko saye boo nga nëbb ko bul ko wax kenn boo bañee mu siiw imaamu jàkka bii ci koñ bi sax boo ko waxoon say secret bis mën naa ñëw mu toog di waxtaan naan benn waay nee na ma nangam ak sàngam.